أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokkit jullit mbokk taw ngeen di siyaare ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ci seen séenati bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam ci téere bi Serigne bi tuddee Tasawudu Subaan ila Tibaay Maliki Dayaan mais nañu ngi woon ci juróomeelu jotaay bi tey ñu ngi ci juróom-benneelu jotaay bi Serigne bi ne faslun ab xaale fi faraa'idil wuduu'i ci farata njàpp mu ne faraa'idil wuduu'i fi maskoorin ci lim tudd ala doxaa lim ba sàppun juróom-ñaar alal masoorin ci li gën a siiw niyet naa yéene gi wa xaslu naa ak raxas ga wàcc xaan xar kanam te mooy sëlmu waaye den ak loxo ya bu baax ginnaaw ba nag fawrun mooy bomb ga wa dal ko ak gaaw ga wala fawrun mooy gaaw ga wa dal ko ak bomb ga xat wala rod na wa masu raxsin ak masa bopp bi summal xas li rijli ak raxas say tànk sa abion mooy juróom-ñaareel ba kamaata comme ni mu dikkee fii naa dañ ci toxal ka kon yéene ak sëlmu ak raxas ay loxo ba ca conc ga ak gaaw ga ak bomb ga ak raxas masa sa bopp ak raxas sa tànk juróom-ñaar yooyu mooy farataay njàpp fas ab xaale fi sunu nii ci sunnay njàpp sunu ay sunu mi defaraay di kenn farataay rek tonga dem na ko lim sappan juróom-ñaar kama ani suyooxi comme ni ko sëriñ si indee xalaw rot ga axsil yadeeka raxas say loxo ba ca dojor ba mat galandiku istin saax saraxndiku isaa fooy wala tam si ak massage os nay ñaari nopp ya wastan si te nga fiiru kasaniki noonu wa saddi san juróom-benneel ba nag bi raddil masi rax si ca masa delloo si masa bopp ba mu ratte man ci toftale yam dagga dana la tagg anu dar si ñooñ leçon faydatu njëriñ ja nekk ko fi na xadis nekk di ëpp xadis an na man képp koo xam ne xat xaala wax na baax na tuuti gannaaw ba mu laawee ba pare ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu anna muhammadan rasulullah googee wala anna muhammadan abduhu rasuluhu yàlla danañ ko ubbi juróom-benni bunti àjjana yëpp mu dugg bu ko neex waaye nag jamono dugg moom wuti nañ ci wuti na nag ci jamono yi ubbi ga kon képp koo xam ne bëgg na nag ak toftale am ci gën ngaa rafetal toftale nay jëf ju ne tamu rafetal ko loolu mooy ila tamami futtihan lahu isa abwaabul jannati li kay ma yanfusu min ayi saaha yadxulu walakin xalfuhum fi samanil fatti in jëla kon képp ku jàpp ba pare na wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu rasuluhu ñu bir ko buntu àjjana yëpp mu dugg bu ko neex waaye jamono ubbi gën a wut nañ ci dina kon képp ku bëgg fa man yurit tartibu bi yaxsaanin tarat bi fixlaan bi nasmin hasanin mu ne faxeedu ay xatin ci gën gi anamu wudu yi jàpp an xasala mooy mu raxas naaween mu yéene yaddan loxo di ko ba ci tëkk jëree jiima ñett xat asal foofee am na ko su ma demal ba ne topp mu galandiku salaasan ñett bis ci yàgg ànd ak socc ka mustansixan muy aji salandiku mustansire mooy aji fiiru jiima ñett kasaare ki ni ko noonu waxasal wàji mu raxas xar kanamam maa ya di ànd ak loxo yi ba ca conce wa kullu yëpp bi tas ci ñett doon sëy ci dudu ñaar mu xalil nag wa masan rasi ak mu masa bopp ba war ak delloosi ka maasi ons nay ni ak masa nopp ya ba ànd a tëj di gannaaw yeesal nga war a rot ka waxasal na ndaxas rajule ne ñaari tànkam saa taxalile mu xalil na diggante baaram ya naaw yéen mu yëri na tawbatan tuub ila jëlin jëm ci aji màgg ci wal xuslu raxas ga nag li yedi ba ci ñaari loxoom maamuru lu digle la wala tayratin donte dañoo laab sax ñoom ñaar donte loxo yi dañoo laab sax kaanataa nekkoon na fi ma dina xam ne rawaw sakkuf na ko aw junuban donte janaaba la mooy ko sangu farata xool waxal aw munabbixan wala koo xam ne borom moom munabbix la min mut laxin maanaam yi ci mut la anamu donte kuy nelaw la sax inal foqaa yi ci borom xam-xam yi aw kaana wala bu nekk saa tawaddu hin borom ak jàpp min naxarin ci dex aw ciment wala donte géej la sax aw mu jaddide wala muy yeesal ciment la nga xam ne xakaw nett nan ko woo moom taxabur ak jaamu la goo xam ala masurin ci li gën a siiw bi neetin ci yéen a nga yàkkonte nekk doon a suuriñ ci du ay nen way na xataaka bu ko gaaree ada sun am toj min bari maa gannaaw ba nga xamee ne xasala tey ni gannaaw ñaar raxas ya fi wuroon ci njàpp ga faxsil huma na leen raxas ñoom ñaar donte gaar daf koo dab ci ne mu fàttali leen na leen raxas donte ñaar loxo dañoo laaboon sax donte ci ndox lañ jógee sax buy jàpp na leen raxas ñoom ñaar nee na wa tax sulu dina am nag a sunnatu sunna bi maratin ci benn xat kese saa yi dafa dolli ga nag istoyi ba luñ sopp la mooy mustaab la min dooni xale ci luñ jumte woo moom fil jaari ci
daw gi wa fil kasir yi moo xam niiw ga ak bëri ga lam yox tabar xalamun nag la daa ibtidaay ca tàmbale ka tatxirin lab ko iddi xaalakum dugal gi ngay dugal fii fammiñ ci sa gémmiñ maa bi xat-xatin maal majihil ànd ak indiga xóomu usam musamma moom la ñuy tudde mad-mada galax ko buñ ko waxee mooy baaraam bi ngay jël dugal ko ci biir mu ànd ak ndox mi di yëngal di bomb bëñ yi loolu mooy mad-mada waxaat intisaar nag bu ñu waxee saraxndiku jës bul maa yi mooy xëcc gi ngay xëcc ndox mi bi naf sul an fi mu ànd ak sa nooyi gi la dal aada yi ba dugg ci biir cër bi wa balaxa jotal ga nag al muftir aji dog ja doona saay min ci dutu ku woor ila xiyaar simil bi xawlin xaadi bi bu dee ko wóorut mën naa xëcc ndox mi ci bakkan yi ba mu sar mu ne fiip lu nekk ci bakkan daal di génn bu dee ko xam ne dafa woor nag daa war a dugal ndànk ndax bëgguñu muy jàll waaye bu dul ku woor moom li gën mooy dafa war a dugal ndox mi xëcc ko ba ci biir mu ne fiip ba lu nekkoon ci biir génn loolu ndox mi day jàll ci biir waaye bu dee ko woor nag na ko def ndànk ndax su ndox mi jàllee koor ga yàqu waadu intisaar nee na fiiru nag doona xol fi ci lu du wuute antadraxa mooy nga génne almaa ndox mi birihin an fi ci eeru bakkan bi mooy noonu ngay def dugal gi mooy istinsaax nag mooy nga ne ko fiip ba lu nekkoon ci biir génn maal maskil ahla ànd jàpp kawe ga bi sababil yasaari ca baaraamu yasaar bi mooy baaraam ba féete ca côté càmmoñ ba waaw maa ànd ak moom nag ib xawma mooy baaraam bi ci gën a mag te mooy bi beru moo ib xam moom la ñuy wax béy laakar ximaar na déet nga mel ni am mbaam nag moom warut du mas rax si ak delloo masaak bopp ba jaare dikk min mun taxaa mu tàmbalee ca jeexantalu masaatihil ula masa bu njëkk ba lil mabdahil intaha ca tàmbali jeexantal ka mabdaw rax si na nee na tàmbali bopp ba nag man bitu lisanri mooy saxawaayu karaw ga wala mun taxaa ba ca jeexantal ga fawqal xafaa yi fi jëri nee na masa da ngay tàmbalee ci fa karaw ga commencé sax dem ba fa karaw ga yem nee na wa jaxala nga dëngal nag maase ko masa ib xamee ni ñaari baaraam bi tama ñaari baaraam yu mag yi fi saakal waxtu ci boobu waxtu nag ala suddu xay ni ci sut xëy na ya summa usaabi yadee ni nee na baaraam yi loxo yi nag jamaa moom ngay dajale baaxdan yenn yi maal ba di ànd ak yenn ya ala rasin ci bopp bi ma an boole seen wa masul hus na ni masa nopp ya nag yàkko dee nekk saaren di lu feeñ wa baatu nun ak bitiga summa topp nag in sayra ndem fenn maa wala rasin ak lépp loo xam ne daa lamboo bopp ba wamal xaynu ba ci bët ba taqon de tab bi bii ci moom xoo moom al baatinu mooy biir ga xinna saylu waraa ca boromu sàmmante wa kari wo sib na tatabuxun toftale al xuduuna leen ndaxte mun a tamaxun ak xóotal la bi diine ci diine waa afri xam na wares naa teqale nag àla saba ba tey ni nee na ñaari baaraam yi yooyu nga xam ne ñoo beru te gën ci gudd war na teqale li tëj ji ngir yeesal ga wala ib xamay ni ak ñaari baaraam bii te mooy baaraam yi ci gën a mag tarti boobu toftale ga nag almaskuuru nga di gën tudd antrote bi mooy nga toftale kama kitaabu comme ni ko téere bi indi rabbina sunu borom xatrati ba ci ak toftale kon day mel ni yii ay sew la yoo xam ne dafa nekk ci wàllum njàpp te rawatina boo dee boo dee raxas say nopp dafa am baaram yoo war a jëfandikoo soo dee massa sa bopp dafa am baaram yoo xam ne moom lañ taamu ak ni ngay xàjjale baaram yi ba ndox yi mën a dugg ci biir yaram bi ak bu fekkee da ngay raxas say nopp tamit dafa am baaram yoo xam ne ñoo war a dugg ba biir nopp bi mën a tooy ndax am na baaram yoo xam ne xajuñu ci noppi ko daf mel dafa am ñaari baaram yoo xam ne ñoom ñoo mën a massa ñoo mën a raxas nopp waaye am na baaram yi tamit booy massa bopp am na noo leen di tasaaree ba ñu mën a dugal ndox mi ci biir ak boo dee dugal ndox mi ci bakkan yi ni nga ko dugal ak soo koy génne waaye waxuñu nga mel ni mbaam génne googu loolu la sëriñ bi di leeral foofu mu ne foofu ab xale fi faraay di xusli ci farate sangu farata nee na farate sangu farata faraay di xusli farate sangu farata la dem ci ñoom arbaxun ñeent la awloo ba ci ñi andeeti mooy yéene ko xiine yasaro waxtu boo wan ko yoonale wal faru gaaw ga wadal ko ak bomb ko wa taxlilul sahri ak xalil karaw ga bi dax si mat foriñ ci képp ci ku léttu ci ay létt li kulima ñet képp ko xam ne dafa léttu bu ñu waxee gaaw nag waxuñ ci nga paraxee ko waaye cër boo raxas nga raxas ba ca tis loolu njuri ci gaaw gi bomb gi tamit jublu nañ ko ci ngir tilim si di wàcc képp ku léttu muy góor di jigéen buy sangu farata dafa war a dindi létt ya ndax booy masa bopp bi
ndox mi dafa bokk ci farata yi ndox mi dafa war a dem ba romb karaw gi ba laal deru bopp bi fekk laalu deru bopp bi rek sangu moom baaxut loolu daa bokk ci farata yi nga xam ne moom ala kulli ali moom mënu ñàkk. kon day mel ni mën nañoo yem foofu bu ñu ñëwaatee ñu ñëw ci sunna yi nga xam ne mooy sunna yi sangu farata kon day mel ni ci kon wala rek ñu eggale rek faslun fii sunna yi te mooy bunt bi nga xam ne mooy wax ci sunna yi sangu farata day sagam wax nañu farata yi faara bagul ñeent la sunnunu ay sunnum xas nañu day mooy raxas ay loxo rek indi tiddaay ci boo dee tàmm di kër wudoo yi comme booy jàppate faxta di royal mat balatum galandiku kasaanam istinsaaxu saraxndiku masu simaax us ne ni masa bon boni nopp ya xamman ci ñaaxa ne faaxu watu nan fa ma yëri képp ku bëgg na tratu ban ak toftale xus lu sangu ga wila ci kawe faqat nasamtuhu way naa ko kama xam na xelaa comme ni nga ko toxale wa kullu man képp ko xam ne mi na jarabatin ci janaaba yaxtasa sangul faaxsan ayatin ci gën nga rafetu anam nga fii ci moom an xasalaan mooy na raxas yadda yi ñetti loxoom ji man xaddu jimi li ñett lil ku yi ba ca tëkk jare isa foofu waa xasala mu raxas ëllëg ci naam asaaba jot na minaasa ki sobe te mooy li tàmbalee ci jumbaxam ba ci ay omam mu raxas ko ñetti yoon te wax fas yéene sangu farata soo man ba ne topp mu galandiku maa seen sax ànd ak saraxndiku ga ilaa taxaw mi ba ca mat ga bilaa saxaaxin ci lu am benn sikki sàkk bi ma retiñ ci benn nag mu xalil nag usulu sanr yi ca cosaanal bopp karaw ga li la si ba ca bopp ba mooy day tàmbalee ca gannaaw ca ndongalee tàmbalee masa jëm ci kanam ba mu ñetti yoon loolu mooy xalil gi nga door a tàmbalee ci kanam door jëm ci ginnaaw xalaa maa xiilaa ci lañ wax mu tëddi nga tàmbalee fi saaka ci loolee mu min mu waqatin jum jumatin ca mujjum kàngu bopp ba loo ñëw ko li def fi dara ngir joñ lor nee naa wa bi sarasin xaraafe ci ñetti tàng nag xasalaa nga raxasan bopp ba loo ñëw ko min ba di ma gannaaw moo xam ne xalalaa xalil nga ko sumata topp nag sumata jaala nga def firaate yum naa wetu ndijoor ko mooy mbaggum ndijoor ma ba ci suuf tànk ba ñetti yoon soo paree nga jël mbaggum càmmoñ ma ba ci suuf ñetti yoon kon mooy summata jaala firaate yum naa nga def ci wetu ndijoor ga alma a ndox ma warax sa ak bopp ba amaala nga daal di jongi jëngal wa xasal nga raxas usnuhu nopp ba alim naa ndijoor ba wa yusra ak bu càmmoñ ba kasaaka ni ki noonu wa xasal nga raxas anaxunu nga doq ga xas an raxas ba da sa gannaaw loolee wa seqat ay man wetu ndijoor ga nag li rek batim ba ci wóomee su ma ay sero topp càmmoñ ba nag kasaaka noonu bi mu laxeen ci mën loo yoo xam waa xasal nga raxas rek julli yób naa da tànku càmmoñ ba ilaa kax bi ba ci ndijoor ba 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 doo ginnaaw ba nag yusra càmmoñ ba kasaani ki noonu waxtu mu daal di mat bi xas leen bat nii ne nga raxas sa biir nag wa xas no sati ak raxas sa dënn mi bari maa xat dama gannaaw ba nga jiitalee xas no santi raxas sa ginnaaw kon day mel ni sangu farata nii la rek mooy da ngay wut ndox mu laab dem ci barab bu laab nga julli penku raxas say loxo ñetti yoon raxas di tàmbalee ci sa juma ba say oom ñetti yoon boo wax fas yéene sangu farata soo paree nga daal di njàpp benn soo yeggee ba ci bopp bi nag bopp bi da ngay tàmbalee ca gannaaw bopp ba nga ubbi baaraam yi nga daal di koy masaa ñetti yoon door a jël ndox bi tàmbalee ci kanam jëm ci ginnaaw soo paree nga dëngal sa bopp raxas sa nopp ni jor ñetti yoon raxas sa nopp càmmoñ ñetti yoon daal di raxas sa doq raxas gu dëgër soo paree nga daal di jël wetu ndeyjoor bi wàcc ba ci oom bi ñetti yoon jël wetu càmmoñ wàcc ba ci oom bi ñetti yoon nga jëlaat oomum ndeyjoor bi wàcc ba ci suufu ndeyjoor ba ñetti yoon jël oomu càmmoñ bi wàcc ba ci suuf ñetti yoon soo paree nga daal raxas sa biir raxas sa ginnaaw daal raxas sa dënn soo paree nga jël tànku ginnaaw bi tàmbalee ca ndeyjoor ba raxas mu jëm ci cati baaraam ya nga jëkkee ndeyjoor bi ñetti yoon soo paree nga daal jël tànk bi ak tànku càmmoñ bi raxas mu jëm ci cati baaraam ya mu daal di mat kon day mel ni mën nañoo yem ci foofu nga xam ne day wax ci wàllum sangu farata kon day mel ni ci kàddu gi sëriñ Modou Lo asiru la woon ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wasannan hidu amina ka asiru o yara musala li siatini wal hawa wa inni lila bi ansi jalla asiru ila sil barri wal bari amidan wala suyle fo awda asiru ala man bi xat jana minhu munsiran sira taqisu aisu asiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh